The coronavirus language. The coronavirus language. waaw léegi leçon bii nii dama ko indi ci contexte boo xamante ni nii donc ñëpp ñu ngi koy dund di ko gis xam nga coronavirus bu ne the coronavirus language mooy am na ay baat yoo xam ne en général chaque jour da nga koy dégg wala nga koy gis wala boo ci amoon soxla nga ba ko wax am na li ñuy wax death toll boo ko déggee mooy tarif daal tarif comme ça ab lim wala genre yooyu so bu ne death toll mooy limu doomu aadama yi nga xam ne ñooy si faatu death toll means the number of people who have died because of the virus. The number of people who have died because of the virus. mooy limub nit ñi nga xamante ni danoo faatu ndax virus bi mooy limu doomu aadama yi nga xam ne danoo faatu ci virus bi moom lañu wax ok death toll tey ji boo naan the death toll is nearly 5,000 people comme ça nga ne ñi si faatu en fait mën na à peu près donc 5,000 personnes et cetera so death toll daal jàppal ne mooy limu nit ñi nga xam ñoo faatu ci feebar bi voilà même bu du coronavirus ak lu mën doon rek death toll boo ko waxee mooy limu nit ñi nga xam dañoo faatu ci benn virus wala genre wala feebar am na lu ñuy wax the outbreak boo ko déggee mooy the start of a disease is called the outbreak mooy tàmbali feebar explosion bi mu def di law di dem moom la ñuy wax the outbreak moo tax ñu ne the start of a disease maam commencement feebar is called the outbreak ok voilà am na pandemic disease means a disease that has spread all over the world. A disease that has spread all over the world. Pandemic disease, xam nga ñu ngi doon naan epidemic disease, now ñu ngi wax pandemic disease. mooy feebar boo xamante ni nii dafa wër àdduna yépp daal comme ni ko COVID-19 nekkee. So pandemic disease, a disease that has spread all over the world. All over the world mooy àdduna wërngal këpp. ok placed in lockdown. If a city is placed in lockdown, nobody can enter or leave it. Voilà mooy li ñu naan mettre en quarantaine par exemple France Paris aujourd'hui kenn mënu faa dem pratiquement kenn mënu faa génn so you can say that France and Italy are placed in lockdown maanaam dañ leen a mettre en quarantaine daal nga xam ne maanaam dañ kenn mënut a dugg kenn mënut a génn mooy placed in lockdown. If a city is placed in lockdown, nobody can enter maam kenn du mën a dugg or leave it wala boog nga fay jóge. Diagnose the cases mooy maanaam ñi nga xam ne saytu nañ leen ba xam ne jàngoro ji moo ngi ci ñoom wala ñi nga xam ne saytu nañ leen dal. So the people who have been tested positive for the virus mooy ñi nga xam ne diagnostiqué nañ leen daal ba gis jàngoro ji seen yaram mooy léegi cas yi nga xam ne maam détecté nañ ko les cas détectés. Diagnose the cases, the people who have been tested positive for the virus. Suspend flights mooy to stop flying because of the fear of spreading the virus mooy nga dakkal maanaam dem beeg dikk bi ci wàllu avion yi pour ragala wisaare feebar bi. To spread mooy tasaare daal bu comprenez so the spreading
donc boo xoolee verbe bi donc dafay ñëw ci li ma doon jàngale adjective plus preposition. Fear of spreading the virus pour ragal la maanaam tasaara feebar bi. So suspend flights mooy dakkal vol yi pour bañ a tasaara feebar bi. Voilà, donc audio bi gudd na trop nag mais nag am na solo parce que dafa nekk loo xam ne en général you know so it concerns everybody dafa concerner ñëpp daal.